ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen ñu suivre saa su ne te nag vidéo bu am solo lañ def ñu jëmale ko ci li nga xamante ne si mooy verbe yi. vidéo tay bi dañoo ñëw wal nañ ci naka ngeen di def ba conjuguer verbe, maanaam tey du ñëw jël ab verbe di ko conjuguer di leen wan naka lañ koy conjuguer, waaye tey dañoo ñëw wan leen naka ngeen di def ba conjuguer verbe yi nga xamante ne si ñooy verbe du premier groupe. Lan mooy verbe du premier groupe? Verbe du premier groupe mooy verbe boo xamante ne si er la jeexee. bépp verbe boo leen gis mu jeexee er xam leen ne verbe boobu premier groupe la bokk, ba mu des verbe aller. Verbe aller boo leen xoolee jeexantal bi er la jeexee te pourtant bokkul verbe du premier groupe. Groupe yi nag dañoo séddale ko ci ñetti xaaj: premier groupe, deuxième groupe ak troisième groupe. Verbe yi premier groupe bokkuñu ak verbe yi deuxième groupe, bokkuñu ak verbe yi troisième groupe, te bokkuñu aussi tamit ñu leen di conjuguer. waaye tey vidéo bi dañ ci soxal mooy ñëw wan leen naka ngeen di def ba conjuguer verbe yi nga xamante ne si mooy verbe du premier groupe. mais balaa ñu koy tàmbali da leen ñaan ngeen abonné, activer cloche bi, da ngeen like et partager. jàll ci vidéo bi. pour ñu commencer vidéo bi dañuy jël exemple verbe parler. Parler er la jeexee, kon xam ngeen ne premier groupe la bokk. léegi boo leen xoolee verbe bi mi ngi à l'infinitif. Verbe bi mi ngi à l'infinitif. Verbe bu nekk à l'infinitif mooy verbe boo xamante ne si kenn conjugué gu ko. Verbe bu nekk à l'infinitif mooy verbe boo xamante ne si kenn conjugué gu ko. léegi pour ñu conjuguer verbe parler bi dañuy teg suñu pronom personnel. suñu pronom personnel ñuy teg mooy je mooy man, tu mooy yow, il mooy moom, elle mooy moom waaye jigéen, nous mooy ñun, vous mooy yéen, il mooy ñoom ñu góor mooy il bu am s, ak elle bu am s mooy ñoom ñu jigéen. yii nii la ñuy teg. léegi dañuy jël verbe parler bi ñu teg ko ci kanam yii yëpp. ci kanamu yii yëpp lañ koy teg. suñ ko fa tegee ba pare ñu dindi er bi. er bi carrément dañ koy dindi nga xamante ne si buñ koy conjuguer er bi dootu ci nekkati. waaye buñ ko dindee dafa am luñ ciy def. su dee je buñ dindee er ba pare kase lañ fay teg. buñ dindee er ba pare bu dee je kase lañ fay teg. bu dee tu buñ dindee er ba pare es lañ fay teg. ak s lañ fay teg. bu dee il wala elle boo amul s ñu teg fi kase mooy comme je. bu dee nous ñu teg fa ons. bu dee nous ñu teg fa ons. bu dee vous ñu teg fa sed. bu dee vous sed lañ fay teg. bu dee il avec s wala elle avec s ñu teg fa nt. nt lañ fay teg. nii la ñuy conjuguer verbe du premier groupe au présent. loolu dañ ko fàttali. lii temps présent la, maanaam mooy temps bu teew. lii nekkul temps passé, maanaam nekkul temps bu jàll, nekkul aussi temps futur, nekkul temps boo xamante ne si ñëwagul. temps passé muy mel ne ma waxoon je parlais mooy dama doon wax. bu dee futur mën nañoo jël comme futur simple muy je parlerai, waaye loolu vidéo spéciale lañ ciy def. su fekkante ne si nag temps passé la ak temps futur, terminaison yi du mel nii, du bokk ak temps présent. waaye tey ci présent bi dong la ñuy yem. boo nee je parle mooy maa ngi wax. kon yii mooy terminaison verbe du premier groupe au présent de l'indicatif. temps bi présent de l'indicatif la. lii nag pour nga jàpp ko, maanaam pour nga mën a xam naka la ñuy conjuguer verbe yi, faw nga mokkal terminaison yi. terminaison yi ñooy es, ons, ez ak nt. bépp verbe du premier groupe booy conjuguer da ngay dindi er bi nga yokk si yii. lii boo ko defee di nga def conjugation bu jaar yoon. nii la ñuy conjuguer verbe du premier groupe au présent de l'indicatif. mais nag balaa vidéo bi jeex am na lu ñu bëggoon a fàttali. loolu mooy lan? pronom personnel yi am na ci yoo xamante ne si
mën nañ leen a remplacer yooyu mooy yan bokk na ci bu ci mel ne il bu amul s boobu mën nañ koo remplacer suñu ne Abdou parle Abdou moo ngi wax. pronom personnel bi ngeen seetloo li leen waxoon mooy koo xamante ne si góor la suñu ne Abdou parle Abdou moo ngi wax ak il parle moo ngi wax. bu ngeen seetloo il bi dañ koo dindi remplacer ko par Abdou parce que Abdou il la remplacer te il waxoon nañ leen ne góor moo ko mën a remplacer suñu ne Fatou parle Fatou moo ngi wax elle jigéen moo ko mën a remplacer elle parle mooy moo ngi wax kon Fatou elle lay remplacer. naka noonu il bu am s ak elle bu am s su dee il bu am s mën na nekk ay góor kase wala ay baat yoo xamante ne si dañ koo góoral wala tamit jigéen ak góor même bu fekkee dafa nekk sans jigéen ak benn góor ba léegi il lañuy wax. il mooy ñoom suñ ne il parle mooy ñoom ñoo ngi wax. les garçons parlent xale yu góor yi ñoo ngi wax. Abdou et Samba parle bi day am nt. Abdou et Samba parle mooy Abdou ak Samba ñoo ngi wax. Abdou et ses amis parle Abdou ak ay xaritam ñoo ngi wax. suñ ne elle bu am s elle boobu ay jigéen kese lay remplacer moom du remplacer góor ak jigéen kese lay remplacer mi ngi mel ne ñu ne Awa et Fatou parle Awa ak Fatou ñaar lañu suñu ëppee benn rek boobu il bu am s lañuy wax wala elle bu am s ñu xool ba xam nag góor la wala jigéen wala góor ak jigéen su fekkee góor ak jigéen il la su fekkee ay góor kase il la su fekkee ay jigéen kase la nag wala baat yoo xamante ne si dañ koo jigéenal boobaa elle ngay wax. les filles parlent xale yu jigéen ñi ñoo ngi wax xale yu jigéen ñi baat la waaye une fille lañuy wax kon nag boobu elle la mën a remplacer mënut a remplacer il. vidéo bi tey fii lay yam ñu ngi leen jot di daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.